ولد خير ساتي الأقدار وتنتمي لبشر الأقدار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخلفائه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى بقية آثارهم إلى نفخ الصور. ورضي الله عن جار البديع وعجب الكون وخديم الشفيع أحمدنا الخديم، كان له بكرمه الباقي القديم الذي قال: لست أشك أبدا في كوني جارا لمن أكرمني في الكون. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi topp seen jotaayu bopp, jotaayu Mouride Sadikh fii ci seen chaîne YouTube Gaydel TV, seen mbokk Abdoulahi Thiam di leen ko defal. dellusiwaat nañu ak yéen fas yéene waxtaan ak yéen ci kenn ci kàngam yi nga xam ne ñoo daroon Cheikh Ahmadou Bamba, ànd ak moom liggéeyal ko liggéey bu rafet te sell, muy koo xam ni rakki sëriñ bi la, di ko ràññiku ci ab liggéeyam. kooku mooy borom gaawaan, ñu gën ko xam ci Mame Cheikh Anta, te waajuram tuddee ko Cheikh Sidil Muxtaar al-Kunti. kon tey ñuy waxtaan kan mooy borom gaawaan. ñu ziare bu baax Serigne Khadim Lo Gaydel, moom Serigne Moustapha Lo, moom Serigne Modou Loïsa ci Tuubaa baax daal di ko ñaanal yàlla wér ak fan wu gudd ak tawfiq ba li mu yéene lépp mu def ko ci coobareem. Mame Cheikh Anta borom gaawaan ñu tuddee ko Cheikh Sidil Muxtaar al-Kunti, mi ngi gane àddina ci dëkk bi ñuy wax Poroxaan ci atum 1866 miladiya. kon tey bu ñu laajoon tey posé question Mame Cheikh Anta fan la gane àddina, dëkk ba mooy Poroxaan, at mi mooy 1866. bu dee ci tënku hijriya mooy ama sharafa. ama sharafa mooy junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi. nga xam ni Mame Cheikh Anta mën nañu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba jiitoo na ko ci kaw suuf fukki at ak juróom, wax na it fukki at ak juróom la ko jiitoo aljanna. nga xam ni mook sëriñ bi ñoo tolloo ak dundu muy 75 ans. waaye juróom bu góor ganiyun ani taarif, daanaka ku ñëpp xam la, muy sëriñ Mor Anta Sali, moom Mame Balla Aïcha, moom Mame Maram. mooy juróom bu jigéen soxna Aswalu Mbacké, ñu gën koo xam ci soxna Anta Ndiaye Mbacké, maam soxna Aswalu lañ ko tuddee. borom gaawaan nag ñi mu bokkal maam Anta Ndiaye ñii la. ka ca jiitu mooy Serigne Mbacké Anta. Serigne Mbacké Anta moom la sëñ Mor Anta Sali njëkk a gis ci njaboot ku góor, mooy taawu sëñ Mor Anta Sali. ka ca topp di moom mii ñu waxtaane tey muy Mame Cheikh Anta. ka ca topp di Serigne Afia Ilimaan, nga xam ni bu fa sëñ Tuubaa nekkuloon njaareem moom mooy jiite, moom la sëñ Tuubaa defoon imam. ak kan soxna maam Faati Mbacké ak jigéenam bu ñuy wax soxna Anta Sali kan Mbacké. ñii ñoo bokk ak borom gaawaan soxna Anta Ndiaye Mbacké. moom nag bi mu tollee ci jàng ni ko ñëpp di defee, waajuram daf ko jébbal sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ñang. ci ginnaaw bi mu ko dalalee alxuraan ba noppi da ko jébbal xaritam bu ñuy wax sëriñ Ñang, nekkoon Bargny, moom ak maam Thierno. foofu lu yéeme dafa am, ndax borom gaawaan wax nañ ni bi ko sëriñ Anta Sali jébbalee sëriñam boobu wala xaritam boobu di sëriñ Ñang, Mame Cheikh Anta ba mu fa amee ñetti guddi fekk moom maam Thierno ñoo ne ci daara ja, dafa xëy rek daal ne maam Thierno, man kat daara ju ma dul gis sama mag ju baax ja muy sëñ Tuubaa du ma fa toog, ndax teel gu mu bëgg a bëgg sëñ Tuubaa ak teel gu mu taxoog sëñ Tuubaa, ak it waajuram wu jigéen soxna Anta Ndiaye teel koo yee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. moo tax bi mu amee Bargny ñetti fan ñetti guddi
ca ñeenteelu fan ba ci la wax maam Cerno mbokkam mu baax ma ne ko man kat daara ju ma dul gis sama mag ju baax ja du ma fa toog damay jibbi nu mu def ci pont Bargny bi la wàcc dafa du wàcc pont bi daal di dugg ci barax bi ñaxum barax bi ba mu duggee ci barax ba nag ñu xëy di ko wër gisuñu ko ñu ne Cheikh Anta day daa lab ci ndox mi daa lab ci ndox mi wax nañ ne ay naar ñoo ko for yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Makka Birama Xaadi di ko fa jaay xam nga naar yi ñoom fu nga gis nit ku ñuul rek dañ koy daal di bëgg a jàpp jaam ñu jàpp ko nag di ko jaay ba ko def ab jaam fekk na booba Mame Mor Anta Sali radiyallahu anhu bindoon na bataaxal di ko wërlu ci àll bi ak ci dëkk yi waaye maam Cheikh Anta yàlla def mu nekk ku teel a yeewu nekkoon ku am xel moom maam Cheikh Anta moo tax biñ koy indee di ko bëgg a jaay moo leen wax ne man du ma jaam man du ma ab jaam man doomi Xaadi Mor Anta Sali laa Sidil Muxtaar laa tudd damaa jógee Bargny war a ñibbi Mbàkke Kajoor xaw ma yoon wi ñii ñoo ma far waaye man du ma ab jaam ci lañ ko wax ne ko yow de sa baay yónni woon na fi ab lettre di la laaj ci lañ ko yóbbu Mbàkke Kajoor moom àgg ci Sëñ Mor Anta Sali bi mu egsee Sëñ Mor Anta Sali doon na waxtaan ak moom ne ko Cheikh man ko Mbàkke moo ko damaa bëgg nga góorgóorlu jàng ndax doomi soxna kat jàng rek moo ko war daa ne ko doomu soxna bu jàngul tilim loolu wax nañ sax sëñ Tuubaa loolu ci moom la bàyyi ko ndax moom wax nañ daa mas a bind sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi baatu doomi soxna wax nañ sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moo ci teg ñeenti baat yi doomi soxna bu jàngul tilim mooy ñu ñëw di la laaj si masala xamoo ko ngay woo keneen di ko laaj mu la koy wax nga dox koo wax loolu mooy tilim mbaa nit ñëw di la ñaanloo nga dem ci keneen mu lay bindal ak ñaan moo tax mu ne bu jàngul tilim daa ni doomi soxna bu sancul réer mooy bu sancul kenn du ko xam Sëñ Tuubaa doy na ci sëkk misaal ci Amadou Bamba dëkk bu ngeen gis ñu ne Mbàkke nangam Sëñ Tuubaa moomu ko bàyyi ma ko moom mbaa maamam bu dee Mbàkke Kajoor loolu Joor moo ko sancaloon Sëñ Mor Anta Sali ci réewum Kajoor Mam Moor tudde ko Mbàkke Kajoor bu dee Mbàkke Bawol la dammeel Amari Ngoone Sabel moo ko sancaloon maam Maaram waaye maam Maaram dëkk fa woon Ahmadou Farimata la fa dëkkaloon doomam kon dëkk boobu Sëñ Tuubaa moomu ko waaye dëkk bi sëñ bi njëkk a moomal boppam mooy Daaru Salaam moo ko sancal boppam teg ca Touba moo tax bu ñuy wax la ñaan borom Touba ñii mu meññit jaay doomam jaay seexam ku ci ne dalaa sancloo lu tax ndax boo sancul réer bu ne Sëñ Fàllu ñu ne borom Ndindi bu ne Cheikh Saliou Mbacke ñu ne borom Got ak Mbuur Xelkom Ndoka waaw bu ñu ne Cheikh Moussa borom Tindodi ak Taïf bu ñu ne Cheikh Ibra Fall borom Madina Fall borom Kawsara borom Kër Cheikh yëpp noonu bu ne Cheikh Issa Jenn Lagan kon mooy bu sancul réer bu liggéey loof ku ne xam na ko bu jaxasoo buur yi yàqu moo tax Sëñ Mor Anta Sali teel a wax maam Cheikh Anta ni ko dama bëgg nga góorgóorlu ci am njàng ndax doomu soxna kat bu jàngul tilim bi mu ko waxee loolu fekk na Sëñ Tuubaa mu ngi woon ci biir néeg bi Sëñ Tuubaa ni tëll génn waaw bi mu waxee loolu maam Cheikh Anta koo tontu ne ko man day sama baay man day lépp loo xam ni nekk na ci alquran ak ci daara ji ñu di ko jàng xam ko te tàggoog sama mag ju baax ji muy Sëñ Tuubaa ñàkk koo xam te ànd ak moom moomu ko gënal bi mu waxee loolu rek Sëñ Tuubaa dañu tëll génn ci néeg bi daal di fekk maam Cheikh Anta bi mu taxaw mu laxasu ko mu taf ko ci boppam ne ko Cheikh incha allah dinaa defal lu gënal am njàng dinaa la defal lu gën am njàng ku ne xam na ni maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm li ko Sëñ Tuubaa defal moo gën njàng kon loolu lenn la woon rek ci ubbi ci taarif ci maam Cheikh Anta
bi mu bàyyi ko foofu nag ginnaaw ba ci ndigal sëñ Touba ci lañ ko bàyyam jébbal beneen sëriñ bi wax sëñ Mor Seck ci dëkk bi ñuy wax Cumbuleen mu dem fa ci ndigal sëñ Touba jàng fa xam-xam gannaaw ba la ko sëñ Touba jébbal sëñ Daam Abdourahmane Lo ci daara ji ndax xam ngeen ni sëñ Daam ci wàllu jàngale alquran ku Maam Mor Sali teel a samp ci biir daara ji la muy jàngale alquran loolu sax bi waxtaane sëñ Daam indi woon nañ ko mu teel a samp daara teel a mën a jàngale alquran moo tax bi mu ñëwee ci daara ji sëñ Mor da ko féetale woon wàllum njàngale alquran loolu moo tax ci biir daara ji ñu joxoon ko ñu teel koo jox borom gaawaan mu jàngal ko alquran ba mu mokkal ba tari ba bind kaamil ginnaaw ba ci lañ koo jébbal borom Saam magam muy Mamour Diarra Mbacké moo ko jàngal xam-xam yi diine yëpp li ko dalee ci laxdari yu mooy fiq tawhid ak mboolem fànn yi moo ko jàngal Mame Cheikh Anta borom gaawaan xam ngeen ni borom gaawaan waajuram sëñ Mor Anta Sali bi mu tollee ci wàcc liggéey ni ko Cheikh Mahamadou Bachir nettilee ci téere bii ni Minanul Baaxil Xadim dafa woolu sëñ Touba te jóg moom ne ko dénk naa la sama bopp lu may dem waaye dénk naa la sama bopp dénk la njaboot gi waaw nanga ma leen téel ba mu ko waxee fekk na Maam Anta Ndiaye Mbacké dégg ko bi mu déggee loolu ci la teel a wax Maam Cheikh Anta déey ko mu gën a jàpp magam ju baax ji di sëñ Touba Xaadimu Rasul loolu moo tax bi sëñ Mor wàccee Maam Cheikh Anta laxasu nag topp ci ginnaaw sëñ Touba sëriñ bi tàmbali di ko tarbiya xam ngeen ni sëñ Touba wax naa la ko moom ne ko sëñ Moussa ko waxee yaa jëkk a jébal sa bopp ci askan waaw boppam moo jël njëkk a jël mooy Mbàkke bi njëkk a jébal boppam sëñ Touba muy Maam Cheikh Anta ci at yu néew yooyu wax nañu sax sëriñ bi booba dara xewagul bu sëñ Touba am bis boo xam ne sëriñ bi day dox àll bi lay ba tooy xëpp Maam Cheikh Anta di bërëmu ci lay bi ngir sëñ Touba buy dox ay tànkam bañ a tooy ku teel a jox boppam sëñ Touba la moom Maam Cheikh Anta moo tax bi sëñ Mor Anta Sali wàcce liggéey dem rafiqu ala ci la yoonu murid soosu xam ngeen ni ci Mbàkke Kajoor mu jébbal boppam sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba sëriñ bi tàmbali koo tarbiya tàmbali koo tarqiya ba ne sëñ Touba ñëwee Mbàkke Bawol lépp mu ngi ànd ak sëñ Touba moom Maam Cheikh Anta ginnaaw bi mu defee Mbàkke Bawol jaaraat moom sëñ Touba ci la sanc nag dëkkam bii nga xam ni moom la njëkk a am ci sanc mu tudde ko Daaru Salaam Daaru Salaam moom dëkk bu sëñ Touba fonkoon la dinañ ci ñëw léegi bi ko sëñ Touba sancee ba am fa ñaari at moom sëñ Touba xam ngeen ni ci la gis suufus Touba di ko wër nag suñu borom tabaaraka wa taala tekkal ko mu di ko wër ba ni mu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci tabaski bët seet di awwal yawmin min muharram mu sanc Touba bañ ko liggéey ba àgg ndax Touba xam ngeen ni ñu ngi ko liggéey muharram safar rabiul awal rabiul axar jumaadul ula jumaada saani rajab Chaban dëkk sanc ba egg sëñ bi soo ko ñëw Daaru Salaam nag pour waaj ànd ak njaboot gi dem tuxu Touba xam ngeen ni bi muy tuxu loolu siiw na ñëpp xam nañ ko fekkoon na ña fa jot a jébbalu ba mu fa ñëwee ba diir boobu mat nañu juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent booba Maam Cheikh Anta mii mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett sëñ Touba ci la ko woo rafaatale ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yooyu yëpp ñu nekk ay taalibeem mu jël dëkk bii di Daaru Salaam nga xam ni sëñ Touba nee na dëkk yi mu sañ ci yëpp Daaru Salaam ak Touba ñoo ko ci gënal naa ci ñëw léegi sëñ Touba jël dëkk bi may ko digal ndeyam tam soxna Anta Ndiaye Mbacké mu doog fa di ko wéttali loolu mu ngi am ci fii awaili ama hashash hijriya xam ngeen Daaru Salaam wax naa ko léegi sëñ Touba dafa wax ni Daaru Salaam ak Touba ñoo ma gën a ci sama sanc yëpp
lii tax ñu gënal ma nag mooy xuluusu niyyati fi binaa'ihima Sëñ Tuubaa nee na bi ma leen di sanc ñoom ñaar yéene ju sell ji ma amoon ci sanc gi moo tax ñu ma gënal ci dëkk yi daal di waxee nag ñëwuma fa ngir bay wut koomum àddina wala commerce wala leen lu jëm ci àddina waaye dama leen sanc rek li ibadatillahi wa ihyaa'i sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam jaamu yàlla ak dundal sunna su yonent bi moo tax mu sanc ñaari dëkk yooyu xam ngeen ni ñu fi bàyyi ko dem ci géej gi lim na ci géej gi yëpp dëkk yooyu dëkk boobu di Daaru Salaam mu ngi doon ñaan boromam yàlla gaaw ko faa delloo waaw nga xam ni Touba la doon ñaan bis bu fu làqoo ñu indi ko fa Touba moom dañuy wa fiiha aqim nii wahdi bi tirba fi tirba saxal ma fa waaye bu dee Daaru Salaam moom dafa ñaan yàlla ni ko delloo ma Daaru Salaam xasida gi mu tënkee inna alladi farada alayka alquran naraduka ila maat muy ila muaydin karimin xayri maabudi asku bi jaayi shafiin xayri mawludi soo demee ci biir da ngay dégg muy wax naan lahu taala rujuai min idaya ila daari salaami allati tubna bi tajjidi waaw yow yàlla maa ngi lay sant waaw maa ngi lay sant te it maa ngi dagaan ci yow nga delloo ma sama dëkk bii di Daaru Salaam ma dellu fa Daaru Salaam bi nga xam ne dama woo sanc mu nekk dëkk bu yees keroog bi nga xamante ni yàlla dogal na tubaab yi takk ko ci avion moom sëñ Tuubaa naaw ba tiimu géejug Maayomba gi dagg buum yi bàyyi ko mu cëppeelu bàyyi ko mu daanu bi tubaab yi wàccee ci avion bi dañ ko fekk ci tefes gi muy julli xam ngeen ni keroog la way xasida gii nga xam ni moom la tàmbalee allahumma inna aadaa'i wa aadaaka alxaw nii fil bahri kama alxaw qalilaka fi naari wa xaatabtaha bi yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim muy xasidak ala innani usni ala xayri munami waaye bi muy jeexal tarjumaan ji dafa wax lu daw yaram dafa wax suñu borom ne ko wa bashiril muslimin wal muslimat bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'i ruju'i ila daari salaami wa tuuba aajilan bila mashaqatin wala tasabu minni amin ya rabbal alamin yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga bégal ci bu gaaw julit ñu góor ñi ak julit jigéen ñi ci lan xanaa ci ñu dajeeg man ak gis ma ak dégg ni ñëw naa ñibbisi naa dellusi naa sama dëkk bii di Daaru Salaam ak Touba te bu mu ànd ak benn coona bu mu ànd ak sax loo xam dama koy sabablu sama bopp kon sëñ Touba mu ngi ñaan boromam mu delloo ko Daaru Salaam li mu ne ci géej gi yëpp geneen xasida te mooy yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari gis nañ fa it muy wax lu mel noonu lahu shukuriya fii daari salaami wa fii Touba bi zikrin hakimin xat na faa darari maa ngi sant suñu borom ci sama dëkk bii di Daaru Salaam ak sama dëkk bii di Touba ma ne ko sant nag ci alquranul karim dala waxaat ne suñu borom ilahi ila daari salaami lati unaajika xutni aajilan wa fi ni harba xasida rabbin gafurin moom it mu ngi ko taalifee ci tefesu géeju Maayomba gi mu ngay wax ca biir ne suñu borom maa ngi lay ñaan yow yàlla maa ngi lay woo di dee yàlla yow bëgg nga wommat ma delloowaat ma ci bu gaaw ci sama dëkk bii di Daaru Salaam ak bay du bëree bëri ijaal salaamatan te duumu yaa salaam li yowal leen yàlla fii Daaru Salaam bay du sax bi mu koy bind boobu mu ngi njaareem la binde xasaayit gi ni ñaan suñu borom yàlla defal ko jàmm ju sax yàlla moom mu xam aw bokk na ci ay turam salaam mu defal ko moom sëñ Tuubaa ak njaboot gi ci dëkkam bii di Daaru Salaam kon loolu de wane na ni Daaru Salaam noonu la ko sëñ Tuubaa fonke woon waaye mu jël ko rafatale ko Mame Cheikh Anta rakam ju baax ji xam ngeen ni sëñ Tuubaa koo xam ne dëkk bi nga njëkk am ci kaw suuf moom nga njëkk am nga jël ko may ko sarak kon bu ko àddina taxoon a jóg du def noonu ñaareel bayit mooy mbooloo bu ko mbooloo taxoon a jóg kon juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent yi njëkk a aju ci moom yaakaar ko du leen jël di leen may rakam ju baax ji ci Mame Cheikh Anta kon sëñ Tuubaa li muy firnde rek mooy defar doomu aadama moo ko taxoon jóg waaye àddina musta xëy ngir àddina musta jànq ngir àddina musta gont ngir àddina musta rañaan ngir àddina moom Cheikh Bamba Mame Cheikh Anta nag bi ko sëñ Tuubaa defalee loolu mu sax nag ci dëkk bii di Daaru Salaam nekk fa ci ndigal la sëñ Tuubaa di tarbiya ba ni sëñ Tuubaa jógee Touba
dem sëñ ci Mbàkke Bari Jolof lépp mu ngi daan ba Daaru Salaam ci li ko sëñ Tuubaa digaloon rek te mooy mu féete Daaru Salaam nekk fa di tarbiya di tarxiya ba ni sëñ Tuubaa demee ci géej gi lépp Mame Cheikh Anta mi ngi Daaru Salaam ba ni sëñ Tuubaa di ñibbisee ci géej gi lépp mu ngi Daaru Salaam waaye xam ngeen sëñ Modou Lo Dagana radiyallahu anhu bi sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi xam ngeen ni sëñ Modou Lo Dagana ci ni ko histoire nettalee dafa tëdd guddi ab lo ni ko Modou Lo boo jógewul fekk ji Serigne Touba loo jaamoot sa borom du ko nangu mu sëñ Modou Lo yeewu mu jaaxal ko lool ci guddi ga ca topp mu géntaat ñu waxaat ko lu mel noonu bi mu xëyee la dajale njaboot gi dajale soxna yeeg ñëpp ne leen ku ma mën a xaar baax na mu toog ko mënu rek yow naa la nga dem ndax damaa bëgg a fekki sama sëriñ bu baax ba sëñ Touba ci géej gi taxaw ma nag kañ laa koy gis kañ laa ñibbisi ci la xëyee dëkkam bii di Kokki Nguy bisub talaata di wër sëñ Touba fu ne mu jaar fa ci réewi Afrique yi ba te déwén sa talaata ji dellusiwaat te déwén sa ci lay doog a gis Cheikh Amadou Bamba loolu sëñ Moussa Ka sax boo demee ci Jazaawu Shakur bi mu way Cheikh yi Jazaawu Shakur nga xam ni moom lay way màggal yi ci biir mu ngi naan ngir moo demoon Lambaréné ama xaysisin andi Serigne Touba ci ama kasasi xëyee na Kokki Nguy bisub talaata na mu ci géej ga ba ñaan xat maata ba weer wa delsee ca déwén sa ak bis ba la soog a seeru Bamba ngir pas-pas ba talaata ji nit fan ak juróom-ñaar ci weeru Saabaan la ñu yekki ñoom ñaar nee na keroog mel na ni dem na àjjana ba mu saafateeg Bamba ajoom faju na Cheikh Bamba it mel na ni ñëw na Touba ngir mës a toog ak nit ku ñuul lut boobaa keroog la Bamba jëkk gis mina rijaal yi wolof bu naa dama ni dëkk Sénégal ndeysaan sëñ Modou Lo Dagana ba mu fa amee nag juróomi weer la ko sëñ Touba door a yebal nag ne ko demal Sénégal nga wol ma Cheikh Anta Mame Cheikh Anta dana ngeen àndaat ñëw fii fi ñëwaat fekk ma fii ci la sëñ Modou Lo Dagana nag door a ñëw fii fi Daaru Salaam nag woo si Mame Cheikh Anta keroog Mame Cheikh Anta bi muy dem Lambaréné mi ngi àndoon ak Cheikh Modou Ndiaye Diop moo ko doon sant moom loolu sëñ Moussa Kayit ma ngi koy bi muy woy Mame Cheikh Anta mi ngi koy seede sëñ Moussa Ka nee na ba mu amee juróomi weer la yónni Cheikh Modou Lo Dagana la mu ko yónni toog na fa ay weeri weer xëy yebal ko mu woo si Sidi Anta Ndiaye defal ko ba mu ñëwee la Sidi Anta gont Cheikh Modou Ndiaye Diop la defoon ab santu Cheikh Modou Ndiaye Diop daana boot Njool Anta di yéeg ca gaal yi géej ya mel ni jant daana ko boot di xuus ca dex yaag Maria ba mu yéeg ca looce ya ba jàll duniya keroog la Njool Anta fanaan yi baafali moom Modou Lo ñu daal di wéy limbar wali foofee la Njool Anta nuyoog Cheikh Bamba mel na ni saafonte naag yoneen ba Njool Anta ne bég na fa mbég moo xam ni mu ne su ko xibaar bi du ni may ni Cheikh Modou Lo Dagana bég na bay jooy Cheikh Modou Ndiaye Diop daal di bis yi jooy Cheikh Bamba daal di jóg lëngoog Njool Anta ñu daal di ànd mel ni weer ak jant foofee la Bamba jox Sidi Anta lam taalifoon ca yooyu at muy sant booleeg lalu weñ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko duna laahi lal baa nga woon gaawaan ba sunu maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant bisub keroog la Bamba waaj lil bari ñi bisi Touba woo naa ëhla bari daal di yebal Cheikh Anta Ndiaye mu dellu si Daaru Salaam ngir xaroo bis bi mu ñibbisee mooy ngir xam ni bis bi mu ñibbisi moom Cheikh Anta moo ko war a ganale borom gaawaan bi ko sëñ bi yewi nag da koo jox mboolem lam taalifoon ci géej gi jox ko xasida xalaayiqul fadail ci diirub at yam fan jotee nekk yëpp xam nga sëñ Tuubaa suñu borom ni mu ko xamalee àddina jéggi na dayoo ak ni muy doxee ndax fekk na booba waajal na Maam Cheikh Anta defal ko mu nekk am ay moyens defal ko wërsëg bu yaatu gannaaw nag lim taalif ci géej gi bari na mu woolu Maam Cheikh Anta ngir mu mën a transporter loolu gaal yooyu indi ko Sénégal loolu taxoon sëñ Tuubaa woo ko ci Lambaréné Maam Cheikh Anta ñëw bi mu ñëwee sëñ Tuubaa jox ko lam taalif ci at yooyu yëpp joxaale ko lalam bi nga xam ni Rasulullah ci la toogoon ba muy door a yegsi ndax Maam Cheikh Anta bi mu yegsee ba gis sëñ Tuubaa ci melokaan wu mu ko fekk muy melokaan wu doy waar ak fa mu ko fekk nga xam ni doy na waar mu tàmbalee jooy
mook si Modou Ndiaye Diop sëñ Tuubaa ne ko Cheikh yow waroo jooy yow Cheikh da ngaa war a bég ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moo ma xamal ni nga agsi nga moo ma xamal ne ma sarak yi ñuy wax Cheikh Anta agsi na lal bii moo ci toogoon sëñ Tuubaa ne ko bu la neexee sax ma wan la ko léegi moom Mame Cheikh Anta ci teggin yi ak taalibe ga mu ne ko Mbàkke jaru ko yow dee ko gis rek ma di la gis ba mu ñibbisee nag ci la dem toogi Daaru Salaam ba ni sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi ba ci Ndakaaru loolu incha allah bu ñëwaatee ci ñaareelu xaaj bi daanu ko leeral bu soobee yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. شاء ما لهم سقط زمن